ñaar bi mooy njëriñu ñaan ak fi jóge. Chef bu baax chef. ñëwal Diop. maaleykum. su biir waaw jërëjëf. waaw moom kay. maanaam nga julli timis ba noppi soog a fay takkusaan. waaw question mu ne ci ñaari aju benn bi mooy rek taxiru salaat aj bi amal yaa ngi liggéey daa da nga si liggéey war a fay kon léegi day wax bay alxaba bay fay julli takkusaan ak timis bu fekkee fay faat la lan nga war a jiite waaw fay faat waaw ñu nga julli feeg benn bis la rek dafa war a toxtaloo niñ ko ni muy waree ba njëkk a war xam nga takkusaan moo njëkk a war timis donte waxtu timis bi day wéy it takkusaan si ngay njëkk a julli moom ngay njëkk a fay donte itam da ngaa faat suba faat tisbaar faat takkusaan ba timis jot it da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis julli fekk ëppul juróomi julli rek la jiitu ngay fay toftale ko ba agsi ci bii bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag nga xam ne beneen jullee ci tegu bu bokkul ca bis ba kon julli bis bii ngay fay léegi soog a dem ca bis ba passé woon tàmbale ko ci suba sa ba ca ba mujj ca geega toftale ko ndax bis bu nekk ak julleem dafa war a toftaloo bisu julli bés dafa war a toftaloo ni mu toftaloo ci bis bi boo xamee ne nag bis bi ci boppam faat nga lépp nga fay julli tey gi ba noppi nag julli gi ngay fay muy nga julli tey gi li nga xam ne da nga koy fay muy démb nag nga toftale ko tàmbale ko ca suba sa teg ca tisbaar ga tof ca takkusaan teg ca timis teg ca gee ni mu toftaloo rek bis bi daal ak julleem dafa war a toftaloo kon doonte teg timis si dafa war a wéy it bu doon timis jullee boo ko ak li muy gàtt bu doon dafa war a wéy itam bala nga koy jullil suba fayal suba fay tisbaar fay takkusaan soo koy jul moom bu fekkee wéy na nga fay ko waaye waxtu dafa am muxtaar ak daruri yi xam nga tamit moom gee ñooy wéyandoo ñi ngi takkusaan ak tisbaar ñooy jeexandoo ndax waxtu mu ne dafa am muxtaar ak daruri yi muxtaar mooy li ñu tànn daruri yi mooy li nga xam ne boo amul la gënal nga am ca la fa sës maanaam takkusaan muxtaaram maanaam li ci gën a ëpp ngërëmal yàlla ci boo ko ci waxtu woo nga xam ne boo ko ca defee gën a am ngërëmal yàlla mu ngi tàmbalee ci moom tisbaar boo xamee ne ker gi jengiku na maanaam sa ker tàmbali naa jëm penku ba nga xam ne am na sa guddaayu ñaari taxawaay nga xam ne foofa sa guddaayu taxawaay diggante boobu muxtaaru takkusaan maanaam li ñu tànn ci takkusaan nga xam ne ku ci julli ci ngay gën a amee ngërëmal yàlla foofu lay jeexe waaye takkusaan ci day wéy ba jant bi xonq nag tisbaar si laay wax takkusaan si itam tàmbalee foofu fi tisbaar tàmbalee ak takkusaan nii la ñu def ñu ne tisbaar ji moo fekk si takkusaan ba dugg ci moom kem ñaari rakka wala takkusaan si moo randu si moo dellu gannaaw ba dugg si ci biir tisbaar ji lu mat ñaari rakka waaye daal am na ñaari rakka yoo xam ne dafa bokk ci muxtaarum takkusaan bokk ci muxtaarum ci tisbaar nga xam ne kon takkusaan ba lay léppam a jeex muxtaaram ak daruri yoom jant bi bëgg a sox tisbaar itam noonu kon waxtu woowu boo ko si julli doo yéenee fay de
da nga yéenee joox waaye nag bu fekkee ne jant bi fana tisbaar mu ngi soog a jeex takkusaan jeex na boo koy julli loolu dootoo yéenee joox da ngay fas yéenee fay ndax waxtu waa ngi soog a jeex naka noonu timis muxtaaram mu ngi tàmbalee ci diggante bi nga xamee ne nodd nañu nga fas sa fela dem ci wanag bi jàpp sol sa mbubb kàbbar julli ba sëlmal muxtaarum kat timis jeex na maanaam li mu gën a sopp ci timis nga xam ne boo ci jullee gën a am ngërëm diggante boobu la jeexee waaye la ca def nga xam ne boo ci dee julli du doon fay ndax waxtu bi jeexagul du doone damay fay da ngay yéenee jox day ngay moom bu moggee ànd ba fajar jee itam waxtu woo xamee ne ceer bu njëkk guddi ji yëy na foofu la muxtaaram yam mooy la ñu gën bu ko leeree julli bi du ko yàqal dara du ko ci fekk te julli ñëpp duñu maate woon ci loolu waaye julli ñi am na lor bari leen dal te ñàkk a maatee koy waral ñii di ko def ñii di ko def ba ñu koy ñu def ñu koy def dal ñëw ñëw ndax ñu koy ñëw waaye lu war la moo war a am bu ko leeree nag bu ko lor dara lu mu jàpp daf ko war a bàyyi lor gi koy lor ñu ngi aju ci nag daari ci dagg ci aw nag ci yaawu ci bokk ñu dem ñoo xam ne seen ngëm agressé doon ci dañu leen def seen place xaw nañu ko ñëpp ñool kon kenn ku ci nekk am na lor bi koo xam ne bala sa kàttan mën a yor sa ngëm fii la may foofa ngay yëpp loo ci wàññi nag yàlla xam na ko boo déggee yàlla ko la yoon yooyu ndax sant nit ci li ñu mën waaye li nga mën nit boo ci wàññi bën bën ci ko yee ko ndaal kon li nga mën lépp nañ ko def loolu la yàlla sant cas yi nag dafa bari kenn mënul envisage yi yëpp expliqué ko waaye jullit dina xam ne lii dafaar yàlla yàlla mu ko ñëpp xam nañ ko am na def benn proposition ma nga xam ne dama leen koy gaaral rek mbiru diine rawatina mbiru julli am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo bu leen neexee bu leen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen ñoo di def ak segul sampal na ñu ci gis waaye yombul ñu defar ndax njuumte yi nañ koy laqantee fenn ku ci nekk ci phase prière yi ba muy jeex ci tàmbali ba comme yem bu ci nekk am na nañ ko war a defaree te dañ koy laaj ëllëg koor noonu ak bépp ñëwaat waaw ko defee man nga leen wutal ñu leen di jàngal waaw gratuitement soit modique boo xam ne dañ ci jënde ay crêpe rek di leen jàngal yooyu am na avantage yu bari da ngeen ci mën a sori ibbi da ngeen ci mën a xam seen diine te jar na ko kon laaj benn bu moo di dañu ndax ci jàng kenn mën na ko ñaanal ko jënd wala déet waaw tëgal kenn dana am kenn mën la jëriñ kenn dara moom soxla wala di wax laaj la boo xam ne tontu lañu ko daanaka téeméer nit ñu ko mën a jëriñoo ci dundal nañ ko mën a jëriñoo ci dee ma ko raw sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel muy mel ne ci suuf ci géej fexey bokkam jeex na ñëgat lu dul ku ko soxli kon néew bi ci bàmmeelam ñëgat lu dul ku ko ñaanal mën nañ leen ci indi téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew doomu aadama ba ko yàlla fàccee dugal ko ci boor doomu aadama yi nii doomu aadama la wépp mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama nit lépp lu mu am ci nit la ko jële lépp lu mu am ci moroom nitam la ko jële ba mu juddoo ni da koy for réew ni ko sang ko ni da koy suddi ni da koy saral ni da koy sang ni da koy wat ni da koy defal lépp ni da koy jàngal lu mu xam gisul yàlla déggul yàlla lépp lu mu xam ci yàlla na muy jaamoo alxuraan ak lépp ni da ko koy xamal kon nit mënul jëriñ moroom la erreur bu ko gën a rëy amul fenn ku xamul dara koy wax lépp li nga xam li ci ëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit la ko jëlee nit la jàngal alxuraan nit la xamal na ngay jullee nit la xamal yàlla ne la yàlla am na nit la xamal ne la yonent am na ndax gisuloo leen dégguloo leen nit la jàngal alxuraan nit la jàngal hadis nit la jàngal fiq nit la jàngal tawhid jàngal la tasawuf nit la xamal na ngay jullee na ngay woore lépp loo def nit la ko boo fi jógee lu waral ñii jullee néew
néew bi jëfam jeex na nga di ko wutal di ko sàkkul ak njëg bi tëdd sa jaam la sa doomu jaam la sa doomu jaam bu jigéen la daana seede ne amul benn bor bu budul yow dong amuloo ku la bokkaaleel loolu lu tax nga di ko seedeel bu nit mënu la jëriñ dara moroomam kon loolu lu muy jëriñ xanaa yàlla war xam na ne ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko seede na ne Muhammad sab jaam la di sa ndaw loo yónnee yaa ko gën a xam su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi kooku jëriñuloo ko su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi su fekkee ne daana jëf yu ñaaw yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi loolu njëriñ loolu fu mu yemi ñu bañ ko ba ne duhaa'ul mu'mini lil mu'mini an zahri ghaybin la yarduhu llahu ñaan gu jullit ñaanal morom jullitam ci fàddoom maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko suñu borom du ko delloo kon nit ki bu mun la jëriñ moromam kon ñaan gi lu muy jëriñ nit ki ma di xamal ne waaw nit bu mënul jëriñal moroomam dara ku ko wax weddina wax yàlla wax weddina wax yonent bi ndax ramm suñu borom a ko saxal ci alxuraan yonent bi saxal ko ci lu ëpp téeméeri hadis sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu ramm malaayika yi daañu ramm ulamaaw yi daañu ramm awliyaaw yi daañu ramm ba ci jullit ñu baax ñi saalihoon yi sax daañu ramm doom jur ay waajuram gërëm sax dana ramm hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana nit dana ci sëpp ci miirub laaraaf di séparé àjjana ak safara yër gis ci nit kooku ne ko yow xam nga maa mu ne ko déedéet mu ne ko yow de am na benn gis nga dox ba mar man maa la may ndox nga naan ndax dooma saraxul dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma génn mu ne ko yow li nga def ba suñu borom indi la fii ndax ñeme naa ko mu ne ko dimbali ma rek mu ne suñu borom man de jaaxle naa kii de am na xaq bu ma ko ameel ndax mas naa mar mu may ma ndox wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko te man ñemewuma laa wax dara mu ne ko ah kay danaa ko jéggal naa ko na génn nit mënul jëriñ moroom ma dara nit mënul jëriñ moroom ma dara ëpp nay wax dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent ku dul woon yonent li ci gën a yomb Moussa bi mu taxawee suñu borom ne ko Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadhkuraka kasiran innaka kunta bina basiran dafa ne ko qad uutita su'laka ya Moussa Haaruna nekkul woon yonent waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee mu ne ko sama lamiñ dafa taq te fee nga ma yónni rayoon naa fa nit te ragal naa bu ma fa demee Haaruna mii sama mbokk la noo bokk ndey ak baay boole ko ci sama mbir mu nekk yonent di ma dëgëral di ma dimbali mu ne ko may nañ la li nga laaj Haaruna daal di nekk yonent am na yu bari yoo xam ne dëgg la boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la te du ma leen ko wax mukk ndax du ngeen ko gëm du dugg seen bopp suñu borom li mu feeñal bu dee benn lim nëbb fukki junni milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yemal xiyam sallallahu alayhi wa sallam nee na yemal xiyam jaam dana taxaw ca kanamu balancière ñu peese yow mu bari lool ci ñëw ne ko ameeloon nga ma bor fay ma ñu ti bu jox ko ci ñëw ne ko saagawoon nga ma ñu ti bu jox ko ci ñëw ne ko xasoon nga ma ci ñëw ne ko jëwoon nga ma ci ne ko seetaanoon nga ma te man maa dimbali te xaq jullit ak morom ma loola xaju ca ñu ti bu jox ko ci ne ko tongoon nga ma daa nga ma romb daaw doo ma nuyu ñu ti bu jox ko ba mu jeex takk keneen ñëw ne ko man kat ameeloon nga ma bor fay ma mu ne amatuma dara de kooka ne suñu borom kii ameel na ma te yow ku maanu ga na ma fay ndax gannaaw baaxima yi sax ku ci sax béjjën sa morom saxul béjjën nga mbëkk ko fii bu yamal xiyaamee moom ma saxul yoon béjjën la ñuy saxal béjjën yow ma saxoon béjjën ñu dindi say béjjën mu mbëkk la na nga ko mbëkkee woon ñu soog loo ne def ngelaw ngeen naaw ndax baaxima yi ñoom kenn du leen topp kenn toogu leen def duñ dem àjjana duñ dem safara waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko fay ci maanu suñu borom tabaraka wa taala kii na ma fay suñu borom ne waa ji moom deseetul dara de waaw waaye man de baalu ma ko te jullit ñi seen waru gar am na ci luñ ci def waaye am na lu bari lu def jullit ñi buñ dee wax l'islam ngi fii jullit ña nga ne bu nu àttee l'islam bu nu ko àttee si jullit ñi tooñ l'islam ndax na l'islam war a mel ak na mu dikkee bokk la ñu jullit ñi nekkee jullit ñi dañoo amul na sax bul seetee
ci histoire l'islam fa mu juddoo fi mu jaar muy réew yu désert yoo xam ne mbirum économie ñu ci woyof lañu mbirum science ak technologie am na ay xew-xew histoire yoo xam ne moo leen tardeel buñ ko fi bëggee retracé dina gudd waaye bu ngeen seetee ne rek l'islam Arabie Saoudite la jógee booba tuddul Arabie Saoudite xam ngeen la fa indi saoudien yi xam ngeen ko mu jaar wàcc jaar Égypte xam ngeen ne Égypte mook Sahara la moom désert bu dul woon Nil seen dex boobu doon bu dul mel ne Mauritanie di ñëw ba Mauritanie ñooñu ñëpp boo ko seetee nit ñoo xam ne nature bi favorisé wu leen la bi nga xamee ne l'islam dafa santaane guerre défense ndax dañ leen daal fitnaal koo xam ne jullit nga duñ nangu nga julli di la naq ci ndox di la dóor di la takk ci fas di diri di la tëral ci naaj yu tàng futti sa yére di taal ba mu boy ñu futti la téye la ci ba nga xam ne sa graisse yaram gi mooy fay taal bi loolu lépp dañ leen ko daan def ba tax yàlla suñu borom ne xeex leen ak ñoom ba diine ji libre fa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillahi loolu mooy aaya ji njëkk a wàcc ci digle xare nga xam ne kon l'islam forcé wul kenn ci jaasi la tuubal défense la doon auto défense la doon def ngir kenn ku nekk ndax bari na ñu bëgg a dugg ci diine te ñemewuñu loolu ba léegi mooy li xew bi nga xamee ne nag l'islam santaane ne guerre défense boobu yéefar yi dajaloo ñoom it bëgg a jàkkaarle force ak force coalisé bëgg a fay l'islam bu ñu demee ba gànnaay yi mënatu la dékku l'islam ñu jëfandikoo xel yi ci wax ak bind ak siiwal loolu it di gànnaay bu ñaaw ñu jëfandikoo poète yi maanaam waykat yi ñiy wax ci l'islam ak ci nit l'islam yi di leen dooral di leen taxal ci loo xam ne day tax nit ñi duñ leen gëm ñu gis ne bi l'islam jaaree ci ni ma wax bi mu dikkee ba Espagne lu mat juróom-ñetti téeméeri at arab yi colonisé nañ ko Espagne ak Portugal mooy li ñuy wax Andalousie bi ñu dikkee ba jéggi Pyrénées yi ñëw France booba France Gaule la tuddoon bi ñu dikkee ci Poitiers la Charles Martel dajale européen yëpp fekk bi ñu arab yi soog a ñëw dañu ne ñii ni ñu ñemee ni réewi tàngaay yi ñu dëkk ni ñu ñemee wàññito ni ñu ñemee kaskare ni ñu ñemee mar ak tàngaay ku xeex ak ñoom ñu dumale waaye nañ leen bàyyi ba ñu yàgg ci réew mi ba xewlu ci xéewal yi noppalu buñ xaree ñoom dajale européens yi buñ dajale seen kaw réew Abdourahmane foofu la ko Charles Martel waññee Espagne ak Portugal léegi ay jullit nekk fa ay buuri jullit ñoom itam ker jàpp leen ñu dugg ci fo ak xewlu di tabax ay statues di dajale alal di defar ay jardin yoo xam ne ay valeurs yi milliards ci xaalis léegi moo cay nekk di jënd yére yoo xam ne di liggéey yére yoo xam ne buñ ko seetoon léegi mbubb mi dana jar li ma juróom-ñetti millions nekk ci fo ak noos ku leen lakkal ñu sànni ko ca roq ba féete Portugal ñooñu bañ fa baree ba bari ñoom it ñu organiser dal di ñëw ñoo dalaat ci kaw jullit ñi ba gañe leen dàq leen bi ñu leen di génne Espagne lu ñu leen wax pour farfa l'islam léegi képp ko ci xam ne jullit nga ñaar lii ngay mën benn nga renier carrément sa diine dikk nekk chrétien wala nga génn dëkk bi génn réew mi dem ci réewi arab ya te booy dem kat gëléem ngay li nga am lu mu bari bari tool yeeg kër yeeg alal jéeg yëpp benn gëléem lañ lay jox ak looy lekk ba ngay àgg Maroc ñu bari daal di nangu loolu dem ñeneen ñi ci def seen ngëm àggu ca ñu daal di apostasier daal di génn seen diine noonu lañ def ba amul at benn jullit taxawatu fi nga gis ne jëpp histoire la yu bari yoo xam ne buñ ko toppee danañ ci yendu waaye gàtt boobu nga xam ne arab yi am nañ ko ci Espagne dugg tuuti góol ba am seen dëkk yi ñu nangu xéewal dikkal na leen fa ci xeeti xam-xam ñoo leen jàngal philosophie jàngal leen astronomie astrologie jàngal leen lu bari ci science jàngal leen médecine jàngal leen mathématique algèbre xam ngeen ne baat bi sax baatu arab la arab yëpp fa indi jàngal leen ko algèbre mooy baat algèbre chimie bu ko seetee daan ci fekk fanweeri
juróom-benn fukki baat yoo xam ne ci arab yi lañ ko jëlee yoo xam ne baati arab la ñu jëfandikoo ci ngir li ñu tànk ci arab yi xam-xam muqaddimatu mun xaldun boobu les prolegomènes dañ ko daan def charte pour bala nga dugg université foofu ci Espagne ñu jóge ci science xam-xam yoo xam ne bu fekkonte ne l'islam dem na ba matale Europe ñeenti téeméeri at yi nga xam ne moom la tubaab yi tardé ak daanaka mën nañ ne junni at yi arab yi tardé retard boobu du am ndax dañoo dal di sakk xam ngeen ne bi nga xamee ne mongol yi ñëw nañu Bagdad bibliothèque bi yëpp dañ ko sànni ci Tigre ba mu nekk comme ñu di ci jaar xam ngeen ne am na koo xam ne xam naa ne yéen daan la mooy téere yi ñu xañ waxuma l'islam waxuma jullit ñi waxuma arab yi waaye adduna bi ñu xañ leen ci xam-xam loo xam ne kenn xamul nu mu toll léegi naar yi arab yi delluwaat léegi du ma waxati arab yi jaxasoo nañoo réew yi ñu conquérir ba nga xam ne su ñeboo ñu ne naar lañ leen tudde dama yàlla daal ñuy yambare ba nga xam ne ñoo tardé l'islam ñu dem ba xeeb li ñu nekkoon ndax umpale ko def tubaab yi ñuy seeni maître di leen topp di leen roy ci lépp loolu gën leen a tardeel lu yàgg-yàgg duñu leen wan mbiru technologie duñu leen jàngal mbiru gànnaay yi loolu xam ne lii dana tax ñu mën a moom seen bopp wala muy ci économie muy ci mu doon dañ leen koy nëbb duñ ko xam mukk ba ba saa di taxaw amuñu fulle ju mel ne ji nga xam ne waa Indochine yi moom la ñu am pour mën a réagir jaar ci yoon nangu seen bopp ñu nekk nit ñi yambare ñoo xam ne mënuñoo juboo ba am benn bindkat bu ne ittafaqu ala an la yattafiqu arab yi d'accord nañ ci ñàkk d'accord signé nañu ne pour ñàkk d'accord ba faaw maanaam noonu la seen xaal mel du ñu d'accord mukk xeet pays arab bu ci nekk su sañoon ca jiite ca réew mi dee wala su sañoon peuple ba yëpp sedd wala tubaab yi ñëw rey leen maatale leen seen teqale bopp googu seen xeeb bi ñu xeeb seen bopp bàyyi seen i aada wacc la nga xam ne moo doon seen doole te mooy gëm yàlla dong mooy gànnaay bi nga xam ne moo taxoon yow ma badar bi ca badar ñetti téeméeri nit duma junni nit booba ci gëm yàlla googu moo taxoon jullit ñi conquérir la ko tàmbalee ca Inde ba Gaule moo taxoon ñu conquérir la ko tàmbalee Arabie saoudite ba ci océan Atlantique ngëm googu moo waral borom xam-xam yëpp toog ba seet xam ne mbindeef mi gën a influence ci adduna mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diine jooju ñu dem ba nga xam ne européens yi nga xam ne ci moyen âge noonu lañu umpalee woon l'islam ba nga xam ne xamuñ sax turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Maound lañ ko daan wax pour ñenn ñi dañoo defe ne Maound benn espèce de or la bu ñu teg ci kaw ñey ci benn temple ci penku ñenn ñi gisee ne Mohammed benn prêtre la boo xam ne dafa déposé candidature pour ñu élire ko pape ñu limogé ko mu jógee ci daal di nekk dissident contre waaye ba tey chrétien la ñeneen ñi jàpp ne Mohammed tyran la woon boo xam ne maanaam buur la boo xam ne dafa doon wut nguur ci turu diine di nax nit ñi ñenn ñi ne dama yàlla baal épileptique la woon boo xam ne dafa daan def bu daanoo say ba jukki gémmiñ gi jukki pour it dama yàlla baal bu jógee dégg nga di bant maanaam di radote xam nu ñu ko mën a waxee ci wolof di waxtu mooy alxuraan ñu bind ko ñu dem ba ñooñu daan bind loolu seeni sët nekk ci rus ku gis loolu